أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل العزن إذا شئت سهلا فاجعله اللهم سهلا ميسرا كن نيو تيرب الإمام ابن عاصم تموي مرتقى الوصول mu war a tàmbalee tey nag ne wal baxdu lenn li fil asbaabi ci sabab yi min maqduuri mukallaf bokk na ci lañu mën a li mukallaf bi kal bayxi lu mel ne ki jaay woon nusuuri ak nazir ne yenn ci sabab yi daal maanaam mukallaf bi mën na koo def maanaam sabab yi day ñaar sabab yoo xamante ni maqduurun lil mukallaf ak sabab yoo xamante ni gayru maqduurin lil mukallaf bi mu la njëkk a wax nag mooy bi nga xam ne maqduurun lil mukallaf loolu mooy lu mel ne jaay xam nga ne jaay sabab la ci tuxuk moomeel maanaam day sabab ak moomeel tuxu jëme ci aji jóge ci aji moom ji jëm ci aji jënd ji kon kooku sabab la boo xam nit ki mën na ko def ndax nit ki mooy toog ba si yàgg mu dem jaay kon jaay mu mën na ko wan nuzuuri ak nasiir kooku it sabab la boo xam ne maanaam bu nit ki nasiiree ne maanaam warlu naa dara nasiir mooy nga warlu jaamu yàlla gu la waru nit ki bu ko warloo kooku moo ko warlu kon loolu moom mënoon naa toog bañ koo def kon toog gém toog ba si yàgg mu warlu dara kon loolu bi mu ko warloo la war kon moo ko sabab maanaam sabab bi mën na koo sabablu ndax moo toog ba si yàgg mu ne war na ma wooral yàlla suba war na ma julli ñaari rakka bu ma jullee tisbaar ba nag moom moo ko warlu waaye waru ko woon kon loolu moom la jublu ci al sababul maqdur lil mukallaf mooy loo xamante ni sabab boo xam daal mi ngi ci maanaam kàttanu mukallaf bi nga xamante ni yàlla may na ko maanaam mu man koo def daal wa baaduha lenn ci sabab yi nag laysat maqdura du lu ñu mënal lëxoo ñeel ko nee na lenn ci sabab yi nag mukallaf bi mënu koo def moom kal fajr lu mel ne fajar mukallaf mënut a indi fajar gi wa zawaali tisbaar mukallaf mënut a indi tisbaar gi wa darura loru bay ba xam nga dafay daganal nga lekk médd boo demee ba amatoo loo lekk loolu itam nekkul ne mukallaf moo koy indi ab dogal la buy daal ci kawam rek kon fajar xam nga mooy maanaam sabab jullik suba war la tisbaar zawal mooy maanaam sabab jullik tisbaar war la waaye yooyu mënoo ko indil sa bopp da ngay toog ba mu ñëw rek amoo ci sañ-sañ amoo ci kàttan wa misluhu kem sabab yi la itam ashurutu shart yi wal mawaani ak mawaani yi maan boole seen kilal am rey ni képp ci ñaari mbir yi waaqi on aji tàbbile fiihaa ci moom nee na charte yi ak mawaanix yi ba tey am na shurut yoo xamante ni maqdura lil mukallaf mawaanix yoo xamante ni ba tey maqdura lil mukallaf shurut yi itam am na yoo xam ne xeyru maqdura lil mukallaf mawaanix yi itam am na ci yoo xam ne xeyru maqdura lil mukallaf shurut yi am na ci yu mukallaf bi man am na ci yu mënut yu mën a defal boppam am na ci yu mënta defal boppam mawaanix yi am na ci yu mën a defal boppam am na ci yu mënta defal boppam kal xus yi mooy lu mel ne ki sangu aw kal xawli wala lu mel ne ki atli zakat ñi asak lu mel ne sangu farata kooku mukallaf yi mën na koo defal boppam te charte la ci wérug julli ci koo xam da ngaa war a sangu janaba aw kal xawli wala lu mel ne ki am at charte la ci maanaam waruk asaka ci loolu nga xam mooy alal ak juru kër te loolu mukallaf bi mënu koo amalal boppam at mi moom maanaam moom day toog ba mat at rek waaye at mi moom munu cee soppandiku wat day ni bor maanaam li ma bëgg a wax mooy mun te indi at mi day toog ba at mi mat rek waaye munu koo gaawal munu koo yéexal wat day ni bor itam maanaam maaneex la boo xamante ni mukallaf mën na ko amal ndax bu ko neexoon mu toog bañ a leb waaye bu lebee ba maanaam leb xaalis bu bëri te asaka ya nekk asakay xaalis ndax asakay xaalis ci la bor di jeexitale asakay xaalis jooju noonu bu fekkee ne yurut yeneen bien ak ay maanaam jumtukaay yoo xamante ni mën na koo jaay fayee ci bor ya nga xamante ni maanaam xaalis bi rek la yor te xaalis bi bu ci fayee bor yi la ca des du mat nisaab kon asaka da koy wàcc kon bor maani min az-zakat te maqdurun lil mukallaf aw kal xaydi wala lu mel ni ki mbërëg kooku it maanaam maani min az-zakat moom mbërëg te maqdura lil mukallaf maanaam mukallaf bi maanaam xayru maqdura lil mukallaf maanaam jigéen gi nga xamante ni moom mooy amee mbërëg moom maanaam mbërëg mi mënu koo indi mbërëg mi kay day jékki-jékki daal di ñëw waaye moom du nekk ne moom moo koy indi kon loolu xayru maqdura lil mukallaf fa atubira xalameef na nag xayru maqdurin lu dul lu ñu man bi kulliha ci lépp min jihatil wati ci côté tër gi bi xay su maanu sura ci fi xooleef nag ne lépp loo xam ne mukallaf bi
moom mënu koo amal nga xam day toog ba mu fekk si ko rek lu mel noonu moom togguñ ko jëf mu di ko jéem a amal lañ ko togg jëf kay mooy bu loola amee la cay topp na ca daal di topp bu fekkee ne dafa nekk sabab ci warug julli bu loolu amee julli war ko waaw waaye nag nekkul ne moom dañ koy sàtt nag mu indi ko mu jéem koo amal lu mel ne fajar gi duñ la forcé ne da ngay indi fajar gi ndax mënoo koo indi laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha waxtu bi la xalameef na almaqduroon la ñu mën nag xaysuma waqaa fu mu fi tàbbeef na min jihati taklif ci côté togg jëf wala waddaxi ak tërga maxan boole seen nee nag bu fekkee nag li nga xamante ni mooy sabab bi wala sàtt bi wala maaniya bi mukallaf bi mën na koo amal boobaa dañ koy togg mu amal ko bu dee lu ñuy maanaam li mu jublu foofu mooy taklif moo gën a yaatu amal maanaam bu dee lu ñuy bàyyi la dañ koy togg mu bàyyi ko bu dee lu ñuy def la dañ koy togg mu def ko dañ koy digal mu def ko waaw naka noonu itam maanaam jëmmi loolu bu amee rek la ca topp dañuy daal di topp loolu mooy wadd gi taklif gi mooy dañ koy digal mu def loola wala mu bàyyi ko bu dee lu ñuy def la wala lu ñuy bàyyi ci misaal lu mel ne sàcc xam nga sabab la ci maanaam ñu dagg loxo aji sàcc ji waaye sàcc googu noonu xam nga mu kàllaf mën na koo def te sabab la sabab boobu dañ koy tere mu def ko naka noonu loolu nga xamante ni mooy maanaa rey nit ku ko def xam nga rey nit dafay tee doon xam nga loolu mu kàllaf mën na koo amal te maaneex la waaye dañ koy tere mu def ko ndax bu reyee nit rek am na lu cay topp te mooy maanaam rey maanaam waa ji bu rëyutoon maanaam koo xam da ngay doon boo rëyutoon nit xam nga da nga koy doon waaye nag rey googu nga koy rey nga xamante ni maaneex la nga xam ne boo ko reyee doo ko doon maaneex boobu dañ la koo tere maanaam dañ la tere nga di ko rey xam nga ne kon loolu la bëgg a wax foofu naka noonu tamit bu dee sart bi mooy lu mel ne julli bu fekkee ne jàppoo julli ko du baax loolu nekk na loo xam ne ab sart la boo xam ne yow mën nga ko def jàpp mën ngaa dem jàpp ji te loolu ab sart la ji kon loolu dafay war ci yow nga amal ko kon loolu dañ lay digal nga def ko kon loolu la bëgg a wax foofu wawat u lasbaabi tërug sabab yi nag li dar i mafsada ngir puus maanaam ab yàqu-yàqu wala puus lor rek aw liqtidaa i maslahatin wala maanaam sàkku njariñ mutamara bu ñu sukkandiku nee na sabab yi nag dañ koo teg ngir xëcc ay njariñ ak maanaam jëñ ay lor waaw xëcc ay njariñ ak jëñ ay lor moo tax ñu teg sabab yi woowu moom sabab yi nag ala xisma nekk na ñaari xaaj xis mun ab xaaj boo xamante ni xat suri yoonaleef na ko yenn ci nusxa yi loolu lañ bind xat suri nusxa bi dafa mel ne xat wóor la def tëraleef na ko wa xismuha xaajam ba asaani bu ñaareew la sariya fa sariya mu neex lu ñu tere la nee na sabab yi day ñaar dafa am sabab boo xamante ni maanaam sariya may na ci ndigal am sariya boo xam ne am xaaj boo xam ne sariya daf koy tere fa awalun bu njëkk bi ka bayxin mooy lu mel ne ki jaay wan nikaahi ak denc soxna wa saani ñaareel bi kal itlaafi mooy lu mel ne ki sànq wal jiraahi ak jam-jam nee na bi nga xamante ni sariya may na ko mooy bépp boo xam ne bépp sabab boo xamante ni rek dafay xëcc njariñ mooy lu mel ne jaay ak loolu nga xamante ni mooy maanaam denc soxna ñooñu ay sabab lañ maanaam jaay lu muy sabab dafay sabab maanaam moomeel gi tuxu dem ci aji jënd ji denc soxna itam dafay sabab maanaam daganu diggante ñaari way dencante yi loolu maanaam intérêt la boo xamante ni ñoom ñaar dañ ko ciy am naka noonu tamit kiy jënd itam da ciy am intérêt kiy jaay itam daf ciy am intérêt ci njaayam kon loolu maanaam lu ñu daganal la ndax loolu dafay xëcc njariñ kon moo tax lu ñu daganal la wasaani ñaare bi kal itlaafi mooy lu mel ne sànq wala jiraaxe ak jam-jam lu mel ne nga sànq alali jàmbur kooku dañ koy tere sabab la boo xam ne dañ koy tere ndax boo sànkee alali jàmbur am na lu ca war a topp maanaam la muy sabab musabab ba la cay juddoo mooy yow da ngaa war a fay wala jiraaxe jam-jam boo jamee nit wala nga rey ko wala yu demee noonu kooku la ca topp mooy dañoo war a def li ñuy def xisaas fayantoo waaye nag am na lor ju ca mën a juddoo ci ñaar yooyu yëpp mooy lor ja mooy maanaam bu fekkee ne da ngaa sànq alali jàmbur yow maanaam jalgati nga ci kaw alalam loolu lor la bu fekkee ne itam da nga maanaam rey nit wala yu demee noonu kooku maanaam jalgati nga xotti nga war may bakkan doomu adama te loolu tamit maanaam mafsada la ab yàqu-yàqu la kon lam tijjee woon wax ji daal mooy sabab yi dañ koy yoonal ngir xëcc ay njariñ wala boog jañ ay lor waaw kon loolu mën ko jàppee ab takk-takk maanaam bépp sabab boo xamante ni dafay xëcc njariñ loolu dañ koy yoonal
waaye lépp loo xam ne dafay xëcc aw lor kooku dañ koy maanaam tere kon loolu mooy bind bi insha allahu taala